أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي إخوة الإيمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bi ñu leen nuyoo bu sell boobu dañ leen daal di dalal ci seen site préféré muy Koki Buzz TV ñu siy dalal nag suñu sëñ bi nga xamante ne mooy Seydina Nuux borom gaal gi nga xam ne kenn dootu leen ko présenté xam naa dama koy bàyyi mu daal di nuyoo Seydina nuyu nañ. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu soxna Amina maa ngi lay nuyu di la ziyaara di nuyu suñu caméraman bi Serigne Fallou waaye di nuyu mbokk yi nga xamante ne ñoo ñuy safoo moo xam ci chaîne bi la muy Koki Buzz TV moo xam ci Facebook bi la moo xam Instagram la moo xam YouTube la ba ci TikTok ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp di la xaar incha allah ci question yi nga xamante ne fas yéene nga cee ñëw ak ñun. macha allah fi ñuy njëkkee rek mooy problème yi nga xamante ne am na si réew mi kenn du la ko wax te ñàkkul ne sax xam nga si dara parce que ñëpp xam nañ la si affaire listixaar bi nga nekk ñàkkul am kilifa yoo si jot a waxal wala nga liggéey seeg ñoom ba pare mais dañoo gis ne da nga si neutre boobu ba tey waxoo si te internet yi ñu ngi la siy déglu ñu lay laaj rek sa xalaat. jërëjëf soxna Amina laaj nga laaj bu am solo loolu léegi rek am na soxna suñu wax soxna Khady Niang ci waa kër Ousmane Sonko yi la mi ngi ne ma li tax nga neutre ci yëf yi yow mbaa du waa APR nga ma ne ko man nag wàllu politique bokkul ci sama jëmuwaay waaw sama jëmuwaay la woon waaye sama wayjur bu jigéen moo ma ko teree xam nga wayjur dafa am solo ci doomu aadama jamono bi kii toog ci njiit réew mi mooy Macky Sall jamono bi muy toog ci réew mi ay campagne am bokkoon naa ci ñu ko doon jàppale ci goxu kokki ñu dëkk kaneen dinañ xam li may wax bu baax a baax samay mbokk bu ñu ma déggee nañ xam li may wax daal ci ànd ak sama rak bu ñuy wax bàcc kan ak ku ñuy wax soxna daaro mu indi woon ay coow yu bëree bëri nag samay digganteeg ay biiru mbokk doon du histoire waaye ay wax la xam nga wax sama yaay nag daa nekk wax daa bëgg kilifa lool mu ne ma léegi daal maa ngi lay ñaan mbirum politique moom nga bàyyi ko ma xaw a dëgër bopp ndax man damaa xaw a jalaale lool mu yebal sama mag yu ñuy wax ma Fatim kan daal ne ko waxtaanal ak moom waxtaan ma ne ko gis ne ko tey noppi naa ci daal noppi naa ci nag teewul na war naa ci yow ndax ci réew mi laa dëkk pour wax rek waaye mag kii yegg ci réew mi tey bi mu fi toog man bokkoon naa ci ñu ko présenté woon ci bureau booba di ko ñaanal yàlla mu woyafal yan bi comme ni ma ko doon waxee rek ne nguur laa mu amarata li aksihi wala kay dalil wusuli ilayhi nguur mun kenn mënut a def fexe ba jot ci waaye bu jeexit mënoo fexe ba ñedd ko ndax nguur dafa am ñaari mbir yu ci nekk rek ma leeral ko avant mooy dafa am lu ñuy tuddee xalaawatu radaati ak mararatul fetama bu lay nàmpal da ngay foog ne yow rek yaay liir ba boo tàmbalee am yaram doo bëgg a bàyyi waaye nag bu lay feral faaw nga jooy met ndax dafa metti lool kon nag li gën yàlla na ko yàlla def yàlla it moo koy joxe nag qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal xayr yàlla mi mu lekk ci loxoom nag ku gën ci moom yàlla na ko jox ki gënul ci moom yàlla na ko lekk li nga leer laaj am na solo muy noppi giñ ci noppi te mboolem lu jëm ci wàllu ilmu nujum ak wàllu istixaara loolu defe naa ne dootuñ ci présenté suñu bopp ba ci page Facebook yi sax nit day dem ne damaa bëgg a listixaar nangam ñu yeewal ko ne ko demal ci borom gaal gi la koy waral it mooy toujours la may wax ci scène bi rek laay waxaat ñun bépp site bu ñu am ci internet bi dañu ubbi commentaire yi ngir lan mooy nëbbutuwuñ làqatuwuñ sama adresse tamit na ma ko daan joxee mooy maa ngi fii cité Bastos 2 lu ma nit soxlaa bu ñëwee dana ma fekk boo ma woo jotoo ma boo ñëwee di ma fekk bu sa 5 francs nekkee ci man boo ñëwee di ma fekk en la kulli xaalin léegi bu ko defee loolu lii ma la ciy wax it dana nekk loo xamante ne dafay bëgg nga noté ko jàpp ko sëñ Fallou mi di caméraman bi du ma bàyyi ma fenn defoon nañ ci émission boo xam ne dafa am problème ba jàllale wuñ ko waaye mboolem xew-xew yu bëri am defoon nañ ci vidéo fii ba wax ci ay sarax ak yëpp def ko ci defe naa TikTok tam defoon nañ fa ay vidéo ci ba nawet ba di jub si wax ci lu bëree bëri loolu nag du tegtale ne nit ki dafay wootee wax xam xëy bu déedéet xëy bu yàlla rek moo ko xam waaye nag ma faatewul xëy bi mi ngi loxol yàlla te xëy bu ñaari xëy bu la mooy bi la fàddu ak bi nga fàddu kon lii xew ëllëg ki kenn xamu ko moom ëpp naa wax waaye man xawma ko moo gën a wóor yàlla suñu borom mën na koo xam mën na ko xamal ay doomi nit te mooy nu xam-xam jaar na fi mën nga def istifta lil amril ghaybi ci mbir mu ñëwagul yàlla suñu borom xamal la cal ma ci xamal loolu defe naa ne chaque jour ma wax ko lépp nit ma sa ñëw rek lépp lu ma la ci traité wax la ko boo ko gisul boo ñëwee fi ma delloo la sa xaalis loolu moom yàgg naa ko wax laa ko li xaan diggante réew mi nag li ma la ciy wax ni moom noté ko bu baax a baax mooy moment yi ñu jëm démb sax damaa teg pression sëñ Fallou ba mu ne ma xanaa sa yaram daa tàng ma ne ko yaram bi tàngul waaye nag bu wax jotee c'est Ibra dane ko xam lu baax te waxoo ko bu lu baax sànk bokk nga ñu ko sànk mooy fitna yi ñu jëm ci suñu kanam ñun kenn ku ci nekk mën na laa laal mën naa laal sa njaboot ndax alxuraan daf ñoo jàngal ne wattaqu fitnatan
laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa yow mokkal nga alxuraan xam nga li may wax bu baax a baax mooy fitna bu dee ñëw na ngeen ko moytandiku ndax du daal du yem ci yéen kese léegi nag am na mbokk yoo xamante nii ci ay kilifa comme ni nga ko waxee doon nañ sàkku ci ñun daa ba bëgg nga xoolal ñu nangam wax ñu ci nangam ak nangam ma leen wax baax na ba nanguma ko woon wax sax nanguma ko woon wax sax fii ci site bi waaye comme dañ koo sàkku ne ma waxal donte nag boo ko waxee lu ne mën na la cee fekk nag waaye nag nga wax rek léegi looloo tax ñu ñëw ngir leeral ci premièrement mooy réew mi jëm na ci situation boo xam ne damay wax ne gisuma man lu ci mën a indi solution gisuma ko ci bu dee ci wàllu ñaan la gisuma ko ci jamono bi ñu toll nii bu dee ci wàllu sarax la gisuma lu mën a tere ñu àgg ca ndax ay fitna lay doon la ma ca metti nag lenn kese la mooy bakkan ya ca nar a rote te seen yoon newu ca loolu moom metti na ma loolu mooy ay innocent yoo xam ne seen bakkan nar na caa rote te seen yoon newu ca waaye fitna yi moom notee li ma la wax faaw dana am ay bakkan danañ ci faatu deret dana ci tuuru safara dana ci tàkk loolu moom man Seydina Nuhu maa ko wax tayit kaamilu alquran laa téye lépp lu ma la ciy wax du doon lu kenn di dindi ci kàttanu yàlla insha allah parce que gëstu naa ko ba teg ko ci lu leer démb rek maa ngi vocal soxna Xadi Ñaŋ ma ne ko li ma la ci wax ci vocal fu la neex mën nga ko partage ci àdduna ndax dara du ci dañ gisoo lenn loo xamante ne comme ay sarax wala ay ñaan yoo xam ne mën nañ koo def ba loolu du yegsi ñaan gi kay mooy leen kenn ku nekk ka jàpp ca lam jàpp te du dëgg mu bàyyi ko ki jàpp ca lam jàpp tamit dëgg ñu jàppale ko ca dëgg googa loolu mooy sarax bu gaaw bi bu loolu amut dégg nga baax xam nga yaa ngi dégg li ma wax baax loolu rek mooy indi problème bi léegi nag danaa indi ñaari mbir yoo xamante damay tudd ay tur cité ko bu dee ci côté Ousmane Sonko la yàlla na ko yàlla sàmm mas naa ko fi estati di tooñ ne leen biig damaa gént mu ngi sol daraaju bu la ne ma kaay jébbalu xam naa kaay jébbalu mooy kaay bokk ci affaire yi waaye comme man damaa dëgër bopp ma ne bàyyil ba gëstu ba pare donte bokkuma ci fenn nag wax dëgg yàlla suturaal na ma ba ñoom ñaar ñëpp kenn bokkuma ci kenn waaye am na ay qualité yu ma gis ci moom yoo xam ne jaaxal na ma mooy fi mu liggéeyee ba jóge fa ne jëlu fa dara te ba léegi kenn mënu ko topp ab dërëm ma ne ñaar a am muy nit ku jub lool mbaa muy sàcc bu muus lool ñaar yooyu mën naa nekk ñaar bu ci nekk nag yàlla rek a xam ndax yàlla moom yaa na mu xaa innatal a'yun wa maa tuxfi sudur soit mu nekk nit ku jub kocc lool ba kenn mënu koo toppee dërëm wala muy sàcc bu muus lool tey néewaa na nit mën a sàcc ndax foofa lu fay jar ay këyit lay doon kon ñaar yooyu am na ci beneen qualité bi ma gis mooy li muy xeex musu cee dellu ginnaaw tey it jaral na ko loolu it mbir mu ma jaaxal la ci moom benn bi ci des mooy foor la ci moom am naa yaakaar ne bu ko ndaw yi ñàkkee dana néew ñu amaat ku mel ne moom ci maanaam position bi mu taxawee ak fit bi mu ci am ak dëgër gi mu ci am ak ñàkk a dellu ginnaaw gi mu ci am nga xam ne kenn mënu ko cee ger loolu moom bu ngeen ko ñàkkee da ngeen ko yeex a amaat loolu defe naa ko baax kon buntu la boo xam ne xëy na mën na fee jaar ngir libéré doomu aadama yi ngu génn ci buntum njaam mooy loolu ñuy wax xat fakka kabla xat ba sa fat la fa duru wala wana fu jaay amaa bu rawee nag musiba mën naa am dégg nga léegi nag man la ma ci gis mooy ci bi ñu defee suñu ay gëstu moom gisoon nañ ko ci bu yàgg mu taxaw ci position bu kawe ba loolu dafa jaaxal képp ku am baatin wala ngay gëstu ci wàllu baatin mbiru Ousmane Sonko bu dee jaaxalu la xamoo dara ci baatin ndax ay mbiram taxaw na ci bunt bu yëkkatiku ndax ñaar am na képp koo xamante ne denn na ak yow wala nga jéem a buuxante moom da ngay gis ne day mel dafa lay fay waaye nag jamono bi ñu toll nii may waxee yow nii mi ngi jëm ci buntu boo xam ne buntu yàqule la loolu moom amul lu ma ci nëbbu man amul leen lu may soxla ci moom wax dëgg yàlla soxlawu ma ko sax gis ci sama dund waaye damay wax ne la buntu taxaw na ci buntu maqaamatul xabul yi maqaamatul xabul nag nitu yàlla yi dañuy wax ne képp ku fa taxaw képp ku xëccoog yow mën nga koo suul lépp loo yóotu mën nga caa jot képp ku xëccoog yow mën naa ñàkk waaye nag jamono bi ñu toll li may wax ni taxaw na ci buntu boo xamante ne buntu lu ko nar a yàqal feeñ na te buntu ba ma ngay jaare ci buntu ay wor dégg nga baax loolu nag dama ko tënkoon ci ay détails mooy ko taxaw ci maanaam ndokk noonu mi ngi taxaw ci kanamam ndokk noonu xam nga ko mooy say noonu ne ndokk xamoon nañ ko dégg nga baax loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax kon la mu soxla mooy la koy yàqal nag dinaa ko leeral boo moytul ci lu koy jege lay doon la koy yàqal li ñëw ci moom te di ko yàqal lu ko boo moytul ci lu koy jege lay doon xam nga dañuy wax ne sëb la ko bënn ma nga ca biir kon nañu bàyyi xel ne la koy yàqal ma nga ca biir ñaareel bayit mooy danañ ko tëj nag bu ma ko waxee déglu ma bu baax a baax a baax parce que ci internet la ñuy waxee tëj du caagi ne que ne nit ki da nga koo jàpp ne ko ràtt ci kaso bi alquran day wax ne allazina daaqat alayhimul ardu bi ma raxubat nit ki mën nga dem ba toll def ko loo xamante ni daa nekk tëj ko moo gën a yomb kon Ousmane taxaw na ci position bu baax waaye taxaw na ci buntu yàqule te it li koy yàqal ndax naa la ne la ci lu mën naa doon lu koy jege luy jëm si ci moom
dégg nga lu koy jege lay doon loo xam ne lu jëm si ci moom la loolu nag ñi ko dar nañ ko bàyyi xel bu baax la ci ëpp solo nag mooy nañ ko ñaanal ci baatin nañ ko sàkkal sarax waaye nag dañu ànd ak yar ak teggin ci xool nuñ ko sampe samp me nag weesul lan mooy alxawlu bil ma al nu ñu koy waxee alxawlul maaruf ak dem ci tere lu bon mooy digle lu baax ak tere lu bon mooy ni muy campagne loolu moom mooy yoon bu gaaw bi kon daal li ma la bëgg a wax mooy moom fii mu taxawee baax na beneen bi ci des mooy ma ñëw ci ki nga xamante ne mooy sàlleen bi moom sama kal la donte gars yi nee nañ ko waxumu ko wax rek gars yi dañ lay jël si kii ak yooyu waaye yooyu amul solo li ma bëgg a wax ci côté mbiru Macky Sall mooy man su doon man tey man maay moom lu ma mën ci Ousmane Sonko danaa ko def yëbbiwu ma leen de parce que Ousmane Sonko dafa taxaw ci position boo xam ne ci wàllu maqaama dafa doon maqaama bu lëj le ndax doomu aadama kat la yonentu yàlla Muusa defoon Firawna moom Macky Sall bu saagane noonu la ko nguur si di def kon nag moyen bu mu xam na ko de waaye nag moyen bi tamit na ko defee rek ci ak sellal xam ne yàlla moo ko joxoon bu koy nangu tamit mën na ko nangu bu ko jógee jaar la ci kee mën na ko jaar la ci kee kon na ko bàyyi xel bu baax su ma doon moomal sax tëdd nelaw dootuma ko defati lu ma xam ci Ousmane Sonko moom danaa ko def ndax moom lépp lu koy yàqal benn moyen la bu am ci kaw suuf bu tegee jamono bi ñu toll nii mooy Ousmane Sonko damay wax ne tey bu Ousmane Sonko xëyoon suba gédd réew mi ne dem naa beneen réew bu tëddee bu ko neexee mën naa tëddee njaaxaanaay nelaw ba xandoor waaye fii ak mi ngi fi boo moytul mën na ko jaaral buntu yàqale bu ko defee boo amee beneen laaj booy laajaat ci loolu tamit ñu ñëwaat ca li ko def daal mooy moom Ousmane Sonko taxaw na ci maqaamul istibdaal nag dañuy wax ne ku ca taxaw boo ko seetaanee mu dugg sa ngemb te bu duggee sa ngemb dina dagg li nga yor te ku xas ba dugg sa ngemb dagg li nga yor mu amatoo looy waxati ala kulli xaalin. léegi est-ce que mën nañ xam rek si wor boobu est-ce que digganteem ak moom ak Barthélémy Dias mi nga xam ne weesu na ba noppi la wala dafa am yeneen wor yoo xamante ne da nga koo gis. waaw wor yi la ma waxoon ca tàmbaliment balaa lay waxaat li ma la ciy wax teg ko ci sa baaram bu baax bu dee digganteem ak Barthélémy foofu moom defe naa ne wor yi moom defe naa waa di xon wudu xasam si comme jantu njooloo la ñëpp gis nañ ko waaye am na yeneen yoo xam ne feeñ na te dana ñëwaat loolu bàyyi ko xel bu baax loolu nag ku ñu ko jege lay doon waaw te it lay tax ñu koy war du doon ne ak ñàkk dëggoom wala ay waram la waaye loolu ci mbirum àddinaa koy war maanaam intérêt personnel mooy waral ñu koy war di ko war dégg nga waaw te wor yooyu nag gannaaw bu fitna di am lay bare maanaam gannaaw bi fitna di am lay feeñ mooy fitna yi ma la wax nii dana feeñ am na ñoo xam ne ñi ngi xaar la 16 mais balaa boobaa yeneen dina am waaw tey tey na mën nañ xaar lu ne tey it maa lay xamal ne la leen bu dee ci côté wàllu état bi la ñoom feeñal na ci seen mbir ay sarax yoo xamante ne saraxu tuur deret la ngir fànq lu waroon a ñëw ci ñoom ndax loolu nag ci ay côté wàllu accident nag mën naa doon lu ne mën naa doon moto bu daanu mën naa doon ci seen seen convoi mën naa doon ay accident yu fay am wala ay gàllankoor yu fay am waaye nag sarax feeñ na foofu boo xamante ni saraxu lu ñuy tuur deret la ñoom xam nga état ñoom xam nañ loolu xëy na peut-être am na seen i gars yu leen koy xoolal dinañ ko def ak yooyu waaye lu mën di am mooy Ousmane Sonko wor yee passé dina am yeneen yu feeñaat te loolu man Seydano maa la ko wax fii ma toog ba tey li ma la waxoon rek lépp ci mushaf bi laa tey di la ko wax dara du ci daj insha allah rabbul alamin waaw wor yooyu moom dana am laa ma xaalata moom insha allah rabbul alamin dana am waaw lan la mën a def ba mooy wor yooyu nga xamante ne dina jógee si moom naka la mën a def ba loolu bañ a yegg si moom loolu yi nag xam nga ñoom ñaar dañoo bokk ñaari position bu dee Macky Sall la bu dee daa bëgg a toogaat jëlaat yëf yi wala mu bëgg ko xëcc a jot ci li ma gis mooy ci daara alxuraan lay jaare bu dee Ousmane Sonko ci daara alxuraan lay jaare kon ñoom ñaar dañoo bokk benn position bu ñu taxawee di course comprendre nga bëgg a waxal kenn ku ci ne la ngay am ci alxuraan nga koy amee loolu nag mooy ñaan te yàlla suñu borom moo ne téere bi dinaa ci yëkkatee nit dinaa ci wàccee nit dégg nga bu baax wax naa ko soxna Xadi ne ko Ousmane Sonko yaa qahaaru yaa jabbaaru yaa mutakabbiru ak izaa jaa nasrullahi mbir yooyu képp ku koy ñaanal tey te bëgg mu am ndam jaarale ko ci tur yàlla yi ma la wax yaa qahaaru yaa jabbaaru yaa mutakabbiru ak izaa jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta naasa yadxuluuna fii diinillaahi afwaajan ñaar yi de ku ko ci ñaanal loo ko ci ñaanal la nga bëgg ci moom mën nga ko am yàlla mën na ko musal te mën naa mos ca la mu bëgg ama si position wu Macky Sall dafa mel nii ne am nga yaakaar ni mën na jëlaat réew mi loolu kay yaakaar naa ne kenn waxu ko ndax li ma la wax sànq ne la nguur bu lay nàmpal da ngay foog ne yow rek yaay liir waaye bu lay feral day metti lool pexe daal lal nañ ko moo xam ne ñu ngi ko jëmale ci ngóor si te pexe mi am naa yaakaar bu baax a baax ne mën naa dal ci kawam la koy dalal ci kawam nag nee naa la ci lu koy jege ci ñu koy jege lay doon maanaam baabul xiyaanat dafaa taxaw maanaam buntu wor dafaa taxaw dégg nga booy yëfi politique nag mooy yëfi làmbo ak mbirum gas or ñoo yam mën naa dem ba mu des 5 heures de temps
changement am waaye ñu bàyyi ko xel bu baax a baax rek moom daal ñi ko dar moom Ousmane Sonko luñ ko gën a mën a ñaanal nañ ko def tey na xam ci barab ya muy dugg ak barab ya muy génn bu ko deful rek mën na ko indil ay yàqu-yàqu daal ndax buntu yàqu-yàqu feeñ na ci ay mbiram daal daan te nag maqaamam kawe na am na xabul nag yàlla koy may nit ndax suñu borom dañ ne bu bëggee doomu aadama day wax malaaka yi ne bëgg naa ko malaaka yi bëgg ko mu ne na ngeen defal ko xabul ci kaw suuf ba ñëpp bëgg ko moo tax ñaare même ñi koy bañ sax am na ñoo xam ne par parloo rek lañ koy bañe waaye duñ ko bañe ci kàddu ay kàddoom ndax kàddoom macha allah kàddu gu leer la yor te yor na discours bu leer nañ macha allah dégg nga fit bi nag man moo ma jaaxal na am na fit ku am kaaraange la tamit xam naa ne ku am kaaraange la ndax fi ñu ko jaarale yëpp buñ fa jaarale woon keneen boo moytul ñu sàgg ko tey nag am na ay kilifa yu koy ñaanal boo xoolee man ci bi ma xoolee li ma gis mooy am na nit ñu ko dar ñoo xamante ne ci mbirum jalaal la ñuy liggéey mbirum jalaal nag dañuy wax ne ku ciy liggéeyee ku la laal rek boo moytul say mbir day yàqu ci jalaal moom gars yi xam nañ ko ba dafa tàng macha allah gis naa ko nag jërul may tudd benn tur waaye gis naa ne ñu ko dar ay kilifaan ko dar yoo xam ne ci jalaal la ñuy jaare loolu ñu bàyyi ko xel waaye nag ki muy xeexal rek jafe naa xeexal de Macky Sall du caaxaan de taxaw na bu baax a baax a baax a baax a baax waaw neexul la sempi daal ay tànkam sempi ko doon ay caaxaan daal te it ma xal leen buñ ko fi bëggee sempee ñaar yi ma la wax nii kenn mënul fexe ba du am mooy bakkan yi ciy dem dana dem bakkan yi nag wattaqu fitnatan laa tusibanna la yàlla ñu ci yàlla musal mën naa doon keneen mën naa doon ku mën a doon waaye lu mën di am mooy deret ji tuur dana tuuru kenn mënu ci dara loolu jërul sax ab sëriñ ci jéem a ñaan jërul ñu jéem a wàccee kaamil jërul ñu jéem a def sarax dégg nga bàyyi mbaa loolu yëpp dana am mu bàyyi ko xel baax a baax ala kulli xaalin léegi kay moom instant bi dañuy tëjee rek yan solution rek la ñu mën a entamer yoo xamante ne dina tax nga mucc si li nga wax ni yëpp ni war na fee am nii. waaw solution yi démb posté woon naa ko ci sama YouTube bind ko wax ne ku ko mën na ko defal boppam ku mën na jàng yaa salaamu junni mooy 1000 fois mu ñaanal ci boppam ñaanal ci njabootam ngir yàlla suñu borom fanq musiba parce que fitna comme ni ñu ko alquran jàngalee wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaassa bu dee ci am na lu ma ci fàtte woon a leeral ci foofu mooy ci côté Ousmane Sonko ak Mame Mbaye ka nga xam ne mooy Mame Mbaye fitna dana wàcc ci kawam loolu moom na ko bàyyi xel bu baax a baax a baax am na luy ñëw loo xam ne dina dal ci kawam loola moom lu kenn mënul din la soit dana doon tawat mbaa loo xamante ne luy dal ci moom wala lu koy jege lay doon loo xam ne yàqu-yàqu lay doon na ko bàyyi xel bu baax a baax a baax kon nañu def loolu ku ko mën daal mën a defal yaa salaamu junni yoon nga fasal ci réew mi jàmm fasal ci sa njaboot fasale ci ñëpp waaye nag yaa salaamu googu wayafal yëf yi la mën a def waaye pour mbir yi tàkk moom loolu moom nit mënu am baatin bu ko teree am moom loolu man maa la ko wax man de du ma ci wax allahuma man xam naa ne boo ko ci waxee mën na koo wayafal waaye du tee moom tàkk-tàkk dina am teyit bakkan yi ci dee danañ dee ala kulli xaal loolu moom dañ ko sóoraale bu baax a baax fu ñu jaar rek réew mi yëngu dana yëngu loolu moom macha allah léegi dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak internet yi waaw ñu ngi tàggu ñëpp di ñaanal ñëpp di wax ne kàddu yi ñu ci wax akus néew ñu ngi koy jéggalu suñu borom subhanahu wa taala ndax doon woon lu ñu nar waaye comme ay nit sàkku nañ ko ne nañ ci wax lañ ca gis akus néew dañ ko tënk rek waaye résumé bu bëree ngi nii boo xamante ni xëy na danañ ci ñëwaat gën ca yaatal insha allah baale bi ndax lépp lu ma noté la teg fi pour ëllëg luñ ne ma yaa ko ci waxoon ma ne maa ko waxoon fi ma ko bindoon mi ngi nii mooy li jëm ci diggante Ousmane Sonko Macky Sall am na ci sew-sewaan yoo xam ne du neex a am lu ñuy wax neexut a wax ci biir internet waaye nag bu demee ba léew mi laaj ñu yaatal ko tamit danañ ko yaatal ñu ngi tàggu ñëpp di ziar ñëpp di xam luñ ci waxtu bu mu jub ci xam ne yàlla la lu ci dëng ñu xam ne jàmm bu xeebal in uridu ila al islam wasalaatu wasalaamu aleykum wa rahmatullah salaam wa rahmatullah macha allah comme ni ngeen ko gisee tey rek dañaa ñëwoon seet si woon Seydina Nuh borom gaal gi nga xam ne kenn dootu ko présenté ñu gis ne noppi woon na si mbir yi lool ngeen sàkku ko ñu nit ñu fexe rek def si suñu kéemtalaay kàttan ba fexe mu am ay leeral yu mu leen si jox ñu leen di jox dig daje beneen yoon incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.